kuila dema sabar kecendaya kuila kuila sunu yaje ayo bebe Sénégal bëgg nañ la yaayu Serigne Fallou yaayu Fatou Diaw ni man Mam Ndiaye sunu xol bi sunu xol bi ay Mam Ndiaye ñoo la bëgg lool papa dam ay suma la woowee woyu ma yaay bokkum yaay fu ba nga jàppe ba tey bàyyiwoo bokkum yaay da baax la kooku may Mam Ndiaye lu ma lay koy ñaanal gudd fan ak weer lu ma koy ñaanal mooy jàmm ak salaam kuy laal dema sa barka ca ndaayana kuy laal kuy laal sunu yaay ayo bébé Sénégal déglu leen ma way Mam Ndiaye safu dëgg Chérifou lii la Sénégal doon xaar di tafu nii may naa leen nii de war ma dem taxawaan ni duma ki lay njëkk duma ki lay mujjee way Mam Ndiaye maa gën a tuuti ñi ko way xam naa li ma woote woore mooy jàll jaar moom lañ doon seet moom la Chérifou ne ma naam Sénégal dëgg kontaan na ci lii kontaan na ci li woo yaay seen Fallou yaayu Fatou Diaw dëgg yaayu Fatou Diaw ne ma naam Fatou Mam Ndiaye mooy sa yaay xale bu yoro ma ci tàngal yi sa gone Njaay bu yore di ko yaa ko yëg Fatou yaru nga Fatou tee nga du ko dégg ci dara Fatou Diaw lu ma koy ñaanal gudd fan ak wér Fatou nee naa leen waxul ku dégg daa dégg Mam Ndiaye wala nga gis rek na waaw gis dafa war a leer dégg war a xuut jàngal la ca biir du lépp lu ñëw rek nga gëm ko nee naa leen comme Mam Ndiaye Thiambabel Demba Thiam yaay borom yaa mën waay yaay ju baax la barke Seydina Muhammad kii papa daan dafa doon sama xarit ba may nekk booy dama nekk si Mam Ndiaye loolu yàgg na Mam Ndiaye ñoo ko dund kii moo tax ma xam Mam Ndiaye barke Seydina Muhammad ak Lamane Ndiaye mais du ko ñaanal sëy bi yàlla na barke du ko ñaanal jàmm ak salaam Mam Ndiaye moom xol bi daal sax Mam Ndiaye voilà ba tey ñu leen di jëlal réaction famille bi muy parti kër Mam Ndiaye ak parti kër ki nga xam moom mooy Fou kii nijaay Fou la dañ koy bàyyi bu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax a baax vraiment di leen remercier ci seen taxawaay di ci kontaan lool waaw comme ni ngeen ko waxee rek Fou sunu jarbaat la ñu nag yaayam ñoo bokk benn deret donc amul intermédiaire bokk bi kii sunu grand la frère moom sax moo waroon a wax maa ngi jéggalu nag. mais vu que da ngeen a ñëw ngeen takkal ma ko rek donc mënee naa wax voilà donc di ko souhaiter heureux ménage parce que tey moo ñu jaral ñu déplacé wu parce que ñun ñëpp ñu ngi dëkk ba France donc bu ñu ñëwee que Fou moo ñu ko jaral donc di ko souhaiter un heureux ménage di ñaan yàlla barkeel sëy bi yàlla defal ko ci xéwal waaw vraiment Fou nit ku baax la ku am yitte la nag yaayam aussi macha allah donc nit ku baax la waaw ñu leen di ñaanal jàmm rek ak xéwal ci sëy bi. jërë ngeen jëf tey boo amoon loo koy dénk ci li nga xamante ne moom la dugg lan nga koy wax. waaw dañu koy wax ne mi ngi ci milieu showbiz en fait ku ko xam ne milieu bu bëri coow la waaye milieu boo xamante ni nit tamit mën na ci rëcc donc mu jàpp sëyam rek xamante ni waaw sëy du caaxaan waaw na ci jàpp rek maam aussi jàpp ñu bañ a déglu bañ a dégg vu que ay nitu public lañu donc du ñàkk wax du ñàkk leneen mais dañu góorgóorlu rek. waaw yàlla defal leen jàmm taxawu leen rek loolu la ñu leen ñaanal incha allahu rabbi. yàlla nangu jërëjëf ko ba tey ñoom ñi ñëpp ci ay famille bi lañ ñu pivoté rek ñëw suñu grand bi. Ba Mbaye sama nijaay mu wax rek. sama frère la mais sama nijaay nii ba ma dénk ko kàddu gi rek. waaw mais après moo dañuy ñëw ci moom dañuy ñëw ci moom xam nga li tey bés mbégte la. waaw dëgg la moom tey yow mi nga xam yow yaay frère Fou yow boo waxee war ngaa wax. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay lii moom lu ñu kontaanee la quoi parce que Fou moom daanaka man sama grand bu baax la
moom ma jaral ma jógee Thiès ba fii maa ngi moom daanaka amul xaaj ak seen ku baax la te gëm naa ne daal sëy bi dina si génn quoi ma koy conseillé dara nag parce que soow bi la bëri na ay kii yooyu mais daal bu mu déglu na gumba tëxlu incha allah ça ira incha allah. looy wax soxna si maam. ku baax la moom vraiment man ba ma xamante ne moom yàggul Thiès laa jóge ñëw Dakar nekk fii laay jàngee quoi mais daf ma jël def ma comme raqam même papa daama ñoom ñëpp dafa jël boole ma ak ñëpp def ma comme raqam dama ñëw ma wiitu ma benn yoon waaw wallahi ku baax la jigéen gu baax la wallahi azim waaw ku baax la maam Ndiaye ku baax la yi nga xamante ni moom la def ci frère am nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay man maa ngi tudd Habib Kanté di nijaayu Fou parce que yaayam Fat Kanté mooy suñu mag ñu dellu Fou di Souleymane ñu tuddee ko sama papa kon tey sama papa la waaye sama jarbaat la mu nekk nit ku baax nekk nit ku yaru ku ñu jox it cër bi ñu moom nekk nit boo xamante ni xam na boppam xam mooy kan xam ne it fi mu jugee xam na li mu bëgg di nit boo xamante ni li di yokk tax ñun ñu sawar ci ay mbiram mooy ñun yaayam la mooy suñu mag mais li ñu yaayam xamal ci moom lépp yar la teggil jàppale ko suturaal ko taxawu ko kon ñun tey bu amee bis mënuñu def lu dul bàyyi li ñu jàpp lépp ñëw jëmmal ko parce que bu ñu la nee ndax diw baax na dañ naan ndax bokk la ñoo ko wax man de nijaayam laa mais buy wax man si du si bu xool ma kon nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla barkeel sëy bi yàlla taxawu ko yàlla nekk njaboot bu barkeel loolu daal lañ koy ñaanal. boo amoon conseil boo leen di jox ndax dañoo nekk ci réew mu naqare muy Sénégal te it ñu dugg ci loo xamante ni tey ñu bëri yaakaaruñu woon ni tey sëy bi na am tey sëy bi am na tey fekkoon mën nga leen jox conseil moom ak Mame Ndiaye la nga leen. waaw mais conseil bi ma leen jox rek mooy que ni mariage moom mariage yi fa yem benn mariage yombul parce que mariage dafay am ay hauts et des bas rawatina nag ñoom ñi nga xamante ne dañoo nekk ay nit yu siiw nit ñu xam li ma koy wax rek mooy mu góorgóorlu jàpp jabaram te xam ni tey nekkatul xale kilifa la taxawaayu kilifa yërëm jabaram comprendre ko taxawu ko soxnaam it jox ko cër suturaal ko ñu ànd liggéey yàlla taxaw leen jàppale leen loolu rek laa leen di wax di leen ñaanal yàlla taxaw leen yàlla barkeel seen sëy daal. amiin mu nekkoon nijaayam xam naa ci kanam tuuti incha allah dañuy dem jëli dundee bés bi nga xamante ni àdduna da ko doon xaar ci ñoom ñaar kon léegi-léegi gars yi ñu dem foofu nga xamante ne moom mooy ca kër ga. plateforme tey li ñëpp doon xaar li ñëpp ñi nga xamante ni ñu ko doon ñaanal kii di Mame Ndiaye Savon mujj na am tey digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Fou kii nga xamante moom la ñu jàkkaarloo doon ñu leen ko présenté ndax ku ko xam-xam Fou ku xam Fou xam ko dañu koy félicité moom it di ko encouragé di ko nuyu bàyyi ko mu nuyoog sénégalais yi wax ñu leen nuyu. siyaar na leen ñoo ngi lay delloo ziar sant nañ alhamdulilah. tey baaxee boo ni nga def sa bés sa waaj. non waajuñu ko. lay wax ni barki Serigne Touba waajuñu ko. ñu ko waajoon day demee neneen. waaw. tey nan nga gisee gi nga xamante ni def nañu ko ci différence ba ñoom ñaar def nañ seen diggante ba tey fii moom. voilà lii dañ ci am contentement balaa dara dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que nekkoon na loo xam ne bëggoon nañ ko yàgg nañ ko mbébét mais tey la ko yàlla dogal dañuy wax lu dul alhamdulilah quoi parce que lu baax boo koy def dañ cee war a gaaw te amaana les parents ont bien pris la décision teel koo teel cee taxaw daal incha allah. ku ne xam na ne sëyu célébrité dafa xaw a métti tey bu fekkoon am conseil boo xam ne dama leen koy wax ñoom ñaar def na nga leen di. waaw mais bu sëyu célébrité métti na su fekkante ne compréhension amul mais ñaar ñoo xam ne ñoo ngi nekk pendant presque 5 ans wala 6 ans loolu nekkatul célébrité wala dara non loolu famille la instant bi sëy bi dañ naan benn famille la boo xam ne dañ koy gën a suude loolu la quoi mais célébrité ak ku nekk ci kër gi di sëy yëpp benn la waaw parce que am na fi ay célébrité yoo xam ne ba ñu commencé sëy ba léegi dara changé wul waaw. ñu bëri ñoo ngi naan sëy bi amoon na bu yàgg ba pare. waaw ñooñ dañoo bëgg a wax ay waxu dof rek sëy balaa am day toog si jàkka non sëy balaa moo am da ngay toog si jàkka imam toog parents yi toog ñu xutba parce que ñun c'était le moment te tey def nañ ko waaw. tey kon ban conseil ngay dénk si parce que nee nañu mariage bu yàggee ci ku góor ki la waaye bu neexee ci ku jigéen ki tey lan ngay dénk Mame Ndiaye. mais soxna si du ngaaga xam nañ ko de sëykat la de wallaay parce que ba ñuy ànd ak moom du tey dañ doon ànd ak moom avant xam nañ ne sëykat pire la waaw sëykat dëgg la te xam nañ ne ku góor ki muy nekkal Baay Faal la góor yàlla la du détail
sëy bu góor ki bu jigéen ki nekkee sëykat ku góor ki du détail rek day yàgg waaw te loolu ne leen di ñaanal. seen complicité yàlla dogal tey ñoo ngi nekk monsieur ak madame di sëy. waaw complicité Fou ak Mame Ndiaye Savon ñëpp xam nañ tamit ils ont une très belle complicité. waaw loolu day gën a yombal sëy bi kër gi day toj rek waaw sëy bu amee complicité rek neex di ñaan sénégalais yi nag seytaane yi nañ ñu dimbali ngir rasulillahi nañ ñu musal sëy bu bees la tey lañ koy doog a takk dañoo bëgg koor gi si jàmm may leen ñu jàmm nag waaw. mais Mame Ndiaye ñaareel la de. ah ñaareel tànta. ñaareel tànta luy loolu. waaw. ñaareel xarit bu jëkkëram. surtout loolu. ba pare dara ànd liggéey. waaw mais benn lam du yëngu maas. mais aw Fou nan la jàngatee mbir mi waa dina ñëw ci kaw. daa delloo cër bi moo leen mooy premier njëkk mais da koo delloo.